أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله حق حمده والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ñu ngi sant yàlla bu baax a baax di julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di def julli googu ñaan mu ñeel Cheikhna Ahmad Tidiane Chérif radiallahu anhu di ko def ñaan mu ñeel Cheikhu Tidiane Chérif radiallahu anhu di ko def ñaan mu ñeel Baye Niass radiallahu anhu di ko def ñaan mu ñeel Mawlaaya Alhaji Cheikh Omar Touré radiallahu anhu ak Seydi Aliou Cissé ak képp koo xam ne ànd na ak Baye Niass Baye gërëm ko mu gërëm ko ñun ñi nga xam ne ñu ngi dund te suñ dund bi sotteegul maa ngi ñaan ci mbaaxi yàlla ci barki yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla ñu yàlla dimbale teg ñu ci yoonu njub wu yiw wi te musal ñu ci mbooleem yàqu-yàqu yi àdduna yàlla buñ yàqu te yàlla buñ yàqule ginnaaw sant yàlla boobu noonu ak nuyoo di wax ne tey waxtaan bi dafa am ay laajte yu bari yoo xam ne dama koy jot ci suma messenger mu nekk laajte yoo xam ne su tontu bi jugee ci pénc mi mën naa jëriñ nit ñi lu bari dafa am benn jigéen mu laaj ma mu ne ma mu ngi Sweden dafay laajte ndax mën naa jël tarixa tijaan yi ak ndax mën na bokk ci faydu ma koy wax ne waaw loolu mën na nekk yenn saa yi nag di nga tontu laaj jëlee ko ci téere yenn saa yi nag dangay tontu ay laajte jëlee ko ci nit koo xam ne dafa jëfe téere yi ba doon jëmmi téere Imam Hassan Cissé radiallahu anhu gis neen ko mu joxe tarixa tijaan ci téléphone Baye Niass gis neen ko mu def ko kon ñu ngi koy wéral ci ñaari jëmm yooyu ne mën nga nekk fu la neex ci àdduna woo ki nga xam ne am na ndigal ci joxe tarixa tijaan yi nga laaj ko tarixa tijaan mu jox la ko loolu mën naa nekk wa ama tarbiya yi tamit lu war a mën a nekk la mu teg ci ne ndax su nekkee ci tarixa bi nan lay def mënta teew wasifa mënta teew xadara ndax mu ngi fu mu nekk loolu ngànt la dafa am ñetti bàkkaar yoo xam ne dafa wàcc xeeti yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy fàtte juum ak ñu forcé la ci dara su fekkee ne nag ngànt li mooy yaa ngi nekk ci biir ñu dul jullit mënoo fa am sax jumaa joo jullee bay am xadaratu juma ak wasifa kon mën nga wasifal sa bopp xadara juma nag riwaaye yi ñëw ci nuñ ko war a fayee dafa bari waaye ñun doy nañu rek li ñu bàyyi wax ne 1500 la ilaha illallahu 1500 la ilaha illallah soo ko defee fay na xadaratu juma kon loolu mooy tontu bi ci laajte boobu noonu ci laaj ma mu ne ma nan nga gisee sëy mariage man sëy ni ma ko gisee mooy lu yàlla daganal la ñaari nit ñu matadi war a ànd pour mottali wante ngir doon couple boo xam ne équipe la ñuy doon kenn ku ci nekk nëbbal sa ñaawteef sa moroom wane sa taari moroom ngir nit ñi mun leen a gërëm respecté leen naw leen ngeen jur doom ngir yokk société bi nii laa gisee sëy mu teg ci lan moo tax sëy yi di gaaw a tas li tax muy gaaw a tas dafa tegu ci ñàkk xam-xam xam nga góor su xamee àqi sëy xam ni ko yàlla fonkee jigéen xam àqi sëy xam ni ko yàlla fonkee kenn ku ci nekk xam ne yàlla mi leen ko digal moo leen tëralal niñ ko war a doxee ñu topp ko konoon tas du ñàkk waaye tas bi am dafay gënal yàlla du doon tas buy yàq mbokk su fekkee ne nag jigéen ji bi muy dugg ci sëy dafa bëggoon sécurité dafa bëggoon koo xam ne lu mu bëgg ci àdduna dina ko ko jox ba bi muy tànn dafa tànnoon rek ngir ne am na mën na rafet mën na sañse gisoo ko nii la mel góor gi it bi muy tànn dafa mel ni Cheikh Ahmed na xees na rafet su boobaa gaañu dafay am
ndax doomi aadama loo ko bëggee lu mooy jikkoom rek su yàggee nga bañ loola. donc tànni ni jabar dinay waral tas, waaye li ma bëgg a wax rek mooy tas du gàcce. liy gàcce ci sëy mooy def lu waruwut bañ fase la. jigéen ji yem palaasam ñi sosal la bañ fase la bul am gàcce. jigéen ji yem palaasam seytaane ñëw bañ fase la bul am gàcce. waaye jigéen ji nga xam ne amul sutura, téewut tànkam téewut sërëm bañ fase ko, loolu gàcce la fii àdduna, gàcce la fële àllaaxira. góor gi nga xam ne day dóor, day saaga, respecté wul, suturaalu, dundalut, dëkkoowut, dëkkalut, kooku suñ ko ñaanee baat wàcc neen. kon sëy daal ni ma ko gisee mooy ne lu yàlla daganal la, mu wàcc ci góor ak jigéen yoo xam ne sarte yi dafay daje, ñu sëy. bu ca bëggante amee bonus la, waaye du bëggante moo waral lal sëy. sëy li koy lal mooy seet koo xam ne yéen a am ngor, yéen a nuroo jikko, ngeen ànd ci jaamu yàlla muñalante mujjee ji àjjana. waaye su doon mbëggeel mooy sëy, konoon yàlla bi muy lim sartaay sëy yi mu jiital ci mbëggeel. waaye sartaay sëy yi dafa mel ni lislaam du danga koy bëgg dugg ci, du danga koy bañ génn ci, daf lay war nga necc. la la yàlla digal nga def ko, lam la tere nga bàyyi ko sa kéemtalaayal kàttan. kii laajte mu ne lu tax yow Cheikh Ahmed Cissé soo toogee ci internet bi ne def nga lu bon lii di ko tudd, te yàlla suturaal na la nit ñi xamuñ ko. yàlla bëggut kuy uññi sutura boppam. lu tax ngay def loolu bëgg naa koo xam. waaw, bokk na ci li yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon Seydina Aliyu keroog ba mu koy jox jaasi ji, fekk Alioune mu ngi wànnentu ba mënut a xool. Alioune bi mu bëggee yonentu daf ko ne dalal Aliyu, fexe ba kenn jubee ci yow moo gën jant bi ak lu muy tiim, moo gën àdduna ak la ca biir. sëriñ si nag pédagogie bu wuute moo waral nga gis naq sa bandi, nga gis xalwatiya, nga gis muridiya, nga gis sajaliya, nga gis xaadiriya, nga gis tijaaniya. kenn ku ci nekk da nga am pédagogie bi ngay yaree say taalibe. waaye bépp tariqa boo xam ne dëgg la, yàgg sa moroom yéen a yem ndax dëgg ngeen, waaye ni ngeen di yaree moo wute. tey doy na ma man loolu ma wax, am na benn muqaddam bu ma woo ne moom Wakaam la dëkkoon. li ma doon nettali keroog moom daf ci gis boppam, waaye the guilt was killing him deeply inside. mënutoon a téye boppam, mënutoon a jéggal boppam. waaye ba ma waxee daf ko may mu ne dina wax ak man ginnaaw 20 at ak ñett, dina ci waxtaan ak man. mu ne moom muqaddam la woon bu nekk Dakar, nekk ci système bi comme ni ngeen ko xamee. jàpp fa benn xale bu jigéen sëgg ci di wulli suba di wulli ngoon ba xale ba biir mu bañ. ñu jóge ko foofu xale ba am doom. bi mu demee ba nit ñi xam ne kii moom rek la nuru, mu nangu ko ci ron waaye nanguwut ko ci kaw ba xale boobu am na jëkkër. di sëy ba xale bi am na doom, maanaam moom am na sët léegi. mu ne ci la door a oo yaay xale bi jéggalu ko ginnaaw bu ma dégloo. moom keneen koo xam ne dafa nekkoon ci jafe-jafe ak jabaram di ko nettalil xariti jabaram, fekk xariti jabaram musta am jëkkër. ñoom ñu nga Austria fu ñuy wax Autriche. mu ne su jabar ja liggéeyee moom day sëgg ci xariti jabar bi ba mu dem daal ba jabar ja ba xarit bi ëmb, seen xaritoo yàqu, mu bàyyi kër ga. mu ngi doon seet nan la koy waxee jabaram ngir bëggut a deyaale bàkkaar boobu te dafa am kansa. mu ne ginnaaw bu ma dégloo am na fiti wax jabaram loolu te jéggal na ko. ñoom ñaar ñoo ma woo, ñu ngay dox nan la ñuy demee jëli xale bi, ndax ñoom ñaar yàlla mayut leen doom te kii doomi jëkkëram la. mu am koo xam ne daf ma woo ne moom
benn bàkkaar la gis ne séq na ko ak yàlla mooy njaaloo nan lay def ba bàyyi ko. bi ma ko digalee jéem na kéemtalaayal kàttan. kon su fekkee ne yàlla suturaaloon na ma waaye ci sutura bi ma suturaal lenn rek moo ci doon am mooy bàkkaar nit ñi di ko waxtaanee ndax léeg-léeg doomu aadama def bàkkaar yàlla jéggal ko yow nga nettali ko am bàkkaar waaye yow sa bopp nga dem nekk ci lu bon ginnaaw bi sa juddu rëyee ñi la yar mën a yar te mët yar sàggante jullit jàpp la ba nga topp seytaane nekk ci yoon ba ña la yaroon ci seen barke yàlla dimbalewaat la ba nga xam dëgg pour man dayob màndute dayob dëggu mooy jàkkaarloo waat ak askan wi wax leen ne li yàlla digle pour ñu def ko ci alquran nga xam ne ku ko def jëriñu ku ko bàyyi texe man bokk naa ci ñenn ñi nga xam ne yàlla nattu woon na ma dugg naa ci ba ma ci duggee lii laa gis ba ma ca génnee nii laa gis nii laa mel ndax ni ma mel umput kenn su ma dund du lu nëbbu kon ma koy wax ne jaamu yàlla googu ma iine woon ci fa tabarakallahu yàlla dimbale na ma am naa ci jaamu yàlla googu ndax am na ñu ci soppeeku am na ñoo xam ne it mënuñ koo wax te duma ko bàyyi duma ko soppi noonu lay continuer di defee ndax doomu aadama dina la déglu xelam la dégloo mu gis ne lii nga wax dafa ñaaw moom xelam moo ko ñaawal waaye mun naa am sax ñaawut doomu aadama léeg-léeg ma dégg ko nit ne dama la nawloo woon man fi ma nekkoon xamuloo ko ñi ma yar xamoo leen ma ñëw rekk wax nga nawloo ma loolu yow yaa baax waaye soo demaatee ba ñàkk maa nawloo yow yaa bon du ci man ni ma meloon rekk laa mel kon nit ñi mën nañoo gis mbir ñu am ay dalil yu wér te wóor ne lii rafetul baaxeewut nii gëneewut nii fekk noonu la gënee ci yow kon kooku loolu laa koy tontu kii laaj ma mu ne ma nan nga gisee jumaa yiñ tëj Cheikh Ahmed Cissé ban xalaat nga am ci jumaa yiñ tëj ngir COVID-19 muy coronavirus jumaa yiñ tëj man dama ci ànd di ut ñeneen ñu ma ci àndale ñooñu di ut ñeneen ñu leen ci àndale ñooñu di ut ñeneen ñu leen ci àndale noonu laa ci àndi lan moo tax ma ànd ci mooy wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a allahi ahadan jumaa moom ñëpp nangu ne yàlla moo ko moom léegi su fekkee den ubbi jumaay kan moo am droit di wax ne kii moo war a dugg julli kii warta dugg kan moo am droit boobu kenn amul droit léegi nag su demee ba nga xam ne jumaa den ko war a limite te kenn amul raay ti limite nit yi kenn amul raay tànn leen ku ko def da nga def injustice muy xalifa bi muy imam bi muy président bi kuy tànn ñuy dugg ci néegi yàlla ñuy njëkk a dugg ak ñuy mujj a dugg rek defuloo justice néegi yàlla ku fa njëkk yaa ëpp mérite kon su fekkee loolu mënta nekk bul ma jéem a jox exemple ci oto yi la la fay yóbbu ak lu lay yóbbu ci jumaa yi du benn loolu benn la ñaareel ba diine wu diine rawatina juma dafa ñëw pour dimbale doomi aadama ci nu mu war a dundee ndax tey wax naa ko waxati naa ko diine du lu am solo ci dundi doomi aadama bi doomu aadama dafay doon doomu aadama mu fonk aadaay doomu aadama mu door a fonk diine ngir ku ne em ci àqi moromam mën a jàmmal moromam lu tax ma wax diine du lu am solo ci dundi doomi aadama mooy bi fi aadama ak awa nekkee
diine amul. ëllëg suñ deyee ba dem aljana wala safara diine du am. Diine is only here to regulate the society and the community so that we can live in peace and harmony. Loolu mooy diine. moo tax bouddhiste yi China diine jañ am ñoom lu ñuy jàpp mooy amal jàmm ci sa bopp, bëggal sa bopp, nga may nit ñi jàmm ba pare bëgg nit ñi. loolu mooy seen diine. kon diine du lu am solo boo xam ne bakkani doomi aadama sooy jàng lislaam sax dañ la naan sàmm bakken moo gën sàmm diini. tey julli asalaatu imaadu diin, julli dafa am solo lool ci dundi doomi aadama. waaye tey soo doon julli xale di ñëw oto bugg koo tampon dogal julli ji séef xale bi dontu ne ku wérut la. kon human life is always more important than religion. su fekkee ne nag suñ demee ci jumaa yi amuloo right limit nit ñi, amuloo right emale leen, amuloo right choose ki war a dugg ki war a génn, te nit ñi den bëgg yàlla, te nit ñi saa yuñ tiitee gën a mën a jaamu yàlla. fu mu nekk am na koo xam ne du waxtu du ko raw ngir foog na ne corona mun na koo laal mu dee. dafa am ci nit ñi. su boobaa tëj jumaa yi dafay jaadu. te yonantu sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci teraanga yi ko yàlla may foo jullee rek am nga juma. if you go to the Kotu Kuware soo demee mbëbës nga lal julli am nga julli. kon kay tëjande ko jumaa yi jullee ci kër yi man dama ci ànd ngir lii ma wax. masala diine nag ñëpp àndandoor ci mënta ne, ndax saxaaba yonantu yi seen bopp ñoom ñi tiimoon yonantu bi mu naan leen mane ñu naan ko den uute, rawatina ñun ñi nga xam ne fekkewuñ ko. kon ba pare beneen bi ñun niti diine leen liñ mën a toppatoo mooy jumaay. ki nga xam ne moom li mu war a toppatoo mooy hôtel bi na toppatoo hôtel bi, ki war a toppatoo baa bi na toppatoo baa bi, ki war a toppatoo hospital bi na toppatoo hospital bi, ki war a toppatoo radio station bi na ko toppatoo. waaye niti diine yi jumaa ji leen mën a toppatoo. su fekkee yàlla indi na solution mun ngaa jullee sa néeg. yàlla indi na solution ne sàmm bakken moo gën sàmm diini. yonentu waxoon na ne fu feebar bi am bu kenn dugga bu kenn génn. nga déggee ci ne su feebar bi nekkoon ci biir jumaa ji kenn du dem ci biir jumaa ji. ana lan moo tax ñu war a wane ne ñun den gom yàlla den gom diine bi lii la ñu jaral lële la ñu jaral ba pour ñu nekk dëgg-dëgg jullit den war a taxaw ne neen ubbi jumaa yi. am na ci ñu bari ñu ngi xeex loolu. ñaata yoon la jumaa ubbi ñu toog di seetaan, ñu toog di déglu, ñu tëdd di nelaw loo xam ne lu mën a ñàkk la dafa bari. kon dëgg-dëgg daal man Cheikh Ahmed Cissé ànd naa ci ñu tëj jumaa yi ràpp ba nga xam ne sécurité am na for human life ñu door a ubbi waat jumaa yi. kii dafa laajte mu ne lan nga gis ne moo tardeel Gambia li ma gis ne moo ko tardeel mooy ñàkk xam-xam, iñaan, bari waxte xamuloo looy wax, ñàkk respect, arrogant, tribalism, jow, mun a nettali ak mun a saaga. man lii laa gis ne moo tardeel Gambia. su ma la tontoo loolu ba pare dama la naan di solution pour loolu mun a faju mooy we lose this generation. ñàkk neen leen ba pare. let's start with the newly born. ñu reform seen mindset bi. the way they think, the way they see things, what to associate with, what not to associate with.
Gambia ndaw boo fa gis soo ko ne na nga def mun na laa saaga ndey. Ragalatuñoo sàcc, jigéen ñi ragalatuñoo mbaraan ba mbaraan seen moroom yi baay ak seen xarit yi baay. góor ñi ragaluñoo nekk ak ñaar ñu bokk ak ndey ak baay wala di laal xarit pare ci kii dem ci kii. ñooy ndaw ñi. jigéen ñi nga xam ne ñoom leen am yaakaar in education ñu nga divert ne ay activiste leen. ñenn ñi ñu nga divert ci media ak celebrity, and things are not working in the Gambia. Things are not doing well in the Gambia. liggéey booy def Gambia rek danga koy defantu ngir moo fa sës, waaye liggéey bu am xaalis boo xam ne boo ca boolee màndu boole ca ragal yàlla doo lekk loo moomut, doo jël lu dul sa alal ci Gambia googu noonu nga tabax kër gu ñoo seetaan di nga ko liggéey more than 20 years. We know how the country works. kon su fekkee ne yaa ngi liggéey sax danga caa boole ñeme yàlla ak laal alali askan wi. Gambia tàggatuñ kenn ngir jikkoom dafa rafet, waxam dafa yiw, dafa am njëriñ. We praise you for insulting. We praise you for backlashing people. We never salute those who deserve to be saluted in the Gambia. Gambia dañoo tayalloo nit ci def lu baax. Gambia dañoo xirtal nit ci mu bon. Let me give you this sample. From 1994 to 1996, Yaya Jammeh is the best president you could have. lépp lum liggéey fa la ko liggéey. After loolu Gambia ni jàngal neen ko jow, jàngal neen ko rey, ndax ku la bëgg a rey nga rey ko. xam nga coup d'état bi it was bloodless. ñu jóge ko foofu 11 novembre xawma mi mooy soldat dañu reyoon Faraba. ñoom yi neen den ne ñii daf leen bëgg a rey. ñu jóge ko foofu jàngal sàcc, jàngal leneen ba Yaya Jammeh nekk kim doon. That's the Gambia for you. And right now Gambians are teaching Adama Barrow to be very bitter. soo ñëwee nga yaru nga nekk nit in Gambia den la dee kaane poobar la asib la ba nga saf nga change to be a better person, to be a worse person than your present person. So pour mu dem daal génération bi ñàkk neen leen jël xale yi jaarale leen fañ leen war a jaarale su ko defee seen mbir mun a dem. kii mu laaj ma mu ne ma Cheikh Ahmed Cissé lan moo tax nga mun a defante. du may bëgg a tontu laajte bu jëm ci man, waaye yàlla moo ma ko bindee. su bokkee ci jikko yu baax yi alhamdulilah, su bokkee ci jikko yu bon yi bugguma mu soppeeku ndax de nekk ci jamono defante. kii laajte mu ne muqaddami Dakar yi kan moo ci gën. tontu bi mooy man xawma leen. xam nga su ma doon lim ñi ma xam laay lim, waaye ñi ma xamul nag jël naa seen àq. kon tontu bi mooy xawma leen bay xam ku gën ak ku gënut, waaye xam naa ne bépp muqaddam muy Dakar muy Diamniadio muy Ndungu Kebe muy anywhere ci àdduna bi, soo nekkee ci li la Baay Ñas yaree xam ne doo bàyyi taalibe baay bu bëgg ngërëmal baay nga. nit ñi ñëw sa yoon nekkul ci ñoom lu mooy jottali leen baay. ku def loolu wàcce nga, ku deful loolu indil nga sa bopp fitna. kii laaj ma mu ne ma lan moo tax nga wax ci problème yi ruuxullaahi te waxuloo ci problème yi xutbu samaan. tontu bi mooy benn doomi aadama mënut lu xew nga wax ci loolu, doomi aadama mënu ko. problème yi xutbu samaan awma ci problème yi ruuxullaahi awma ci problème. li ma am problème mooy
li Baay Ñas tëral te bind ko nit woote lu dëpp lu uuteeg loolu ba pare rax ko ci mbiri Baay man loolu laa am problème waaye kum neex nga tuddee sa bopp ruuhullaahi kum neex nga tuddee sa bopp sifatullaahi kum neex nga tuddee sa bopp jismullaahi kum neex nga ne yaa xutbu samaan awma ci problème li ma am problème mooy nga woote lu uuteeg jàngalee Baay Ñas indi ko ne ci mbir mi la bokk loolu mooy suma problème bés bu loolu amee ma yëg ko xooluma ku la jur xooluma koo jur xooluma koo doon ak ku la doon Baay Ñas laa gis te moo la ëpp mu ma la gën a li tamit kii daf ma laaj mu ne ma fardul jaamion ak xutbu jaamion ban moo ci gën ak Baay Ñas ban la ci tontu bi mooy xawma ko woo naa ustaas Ahmad Ba pour mu wax ma tontu bi jotuma ko woo naa Cheikh Mouhamadou Mahi Cissé pour mu wax ma tontu bi jotuma ko ma woo Sang Njaay laaj ko tontu bi lim ma wax laa leen di tegal dama njëkk a wax ne tontu bi man xawma ko waaye laaj naa ay boroom xam-xam lii la ma tontu. sëriñ bi xutbu jaamiyoo ak fardu jaamiyoo ban moo ci ëpp doole. fardu jaamiyoo moo ëpp doole fuuf. lan moo tax fardul jaamiyoo ëpp doole. fardu mooy ki wéet. xutbu jaamiyoo nag boo seetee néeg boo gis. ñeenti koñ la am ñeenti koñ. koñ bu nekk xutbu jaamiyoo la boole fardu jaamiyoo la boole xutbu jamaa la boole. nii bi nag mooy fardu jaamiyoo nii bi mu ci bopp mooy fardu jaamiyoo nii bi. ñeenti koñ yi koñ bu nekk. xutbu jaamiyoo la. ndax am na lu mu tëjee te téye. waaye nii bi nag nii bi ci bopp boo ko waxee rek moom. waaw lii mu tudd pour fardu jaamiyoo. waaw ba tey boo xoolee yaram. yaram ci boppam loxo. waaw. fardu jaamiyoo la. waaw xutbu jaamiyoo la xutbu jaamiyoo loxo. tànk bi noonu. cër yëpp benn bu cër bu ne noonu la mel. waaw waaye nag yaram bi ci boppam nit ki ci boppam. mooy fardu jaamiyoo moom moo téye lépp boole ko. moom moo tax ñu al xutbu al fardu al jaamiyoo. Baay ban la ci. allahu akbar Baay mooy fardu jaamiyoo. lan mooy définition bi lan mooy lay loolu ne Baay mooy fardul jaamiyoo. très bien li koy lay. mooy guddi xutbu jamono la guddi xutbu la. bëccëg xutbu la. mais bis bi moom moo boole guddi ak bëccëg moo tax mu def fardu jaamiyoo. moo tax guddi mooy yonent Yàlla Muhammad. bëccëg mooy Cheikh Tidiane. Baay mooy bis bi Baay moo tax Baay ne ko xutbu fardu jaamiyoo. est-ce que. waaw. moo tax nga dégg mu ne. bu man yuhibbunii. bu man yaraanii. képp ku ma bëgg di gis ma. mbëggeel gi mooy yonent Yàlla Muhammad mooy guddi gi. gis gi mooy bëccëg mooy seetaan mooy bis mooy wilaayatu bi. bis bi nag boo ko boolee dee mooy lii nag mooy fi jënd xuli bi de bootaan. bis bi moo naan. gis andi xalifatu nahaara man maa wutu bëccëg bi. waaye may gu jóge ci guddi gal nag mu ne amoon xat naan. allahu akbar. déggin bi am na solo de. kii mooy Cheikh Baye Baye. radiyallahu anhu. loolu la Sang Njaay tontu ci laajte boobu nga xam ne xaw ma ko ndax bokk naa ci ñu gëm ne nisful ilmi laa adri lu ma xamul xaw ma ko. kii mu ne ndax nit mën na dem ci
ndax damay laajte ndax nit mën naa tarbiyu ci benn muqaddam ñu jas bu ko mais xelam dalul ci jas bu gi ndax mën naa demal ci beneen muqaddam tarbiyu ji kookee dafa war a tarbiyu ji waat kuñ jas bu sa xel dalut jas bu du mbiri xel du ko fekkee waaw kooku warta tarbiyu ji waat de tarbiyu kay amul waat dafa war a tarbiya ji képp kuñ jas bu sa xel dalut ci demal nga tarbiya ji mbir mi du mbiram xel moo tax ma ne mbiram Baay Ñas mi du système bu doon système lalli neen ko bu yàgg waaw mboolem système bu fi ñëw di nga xewi di nga màgget ndax yàlla rek moo dul xewi moo dul sàppi moo dul màgget kon tontu laajte boobu mooy dafa war a tarbiya ji warta tarbiya ji waat mel ni dafa am tarbiya bu bon am bu baax tarbiya dafa baax lu dul tarbiya kay leen xamul nuñ koy tuddee waaye tarbiya amul bu baax ak bu bon tarbiya dafa baax kon comme jas bu neen la mooy ñoddi neen la yóbbu ci péeb yàlla bi waaye sa xel dalut lu dala di sa xel ca kala ñoddi la sa xel dalut wala nañ la ñoddee wala bañ la ñoddee fañ la yóbbu ala kulli xaal tarbiya ji rek ki mu ne Cheikh Ahmed Cissé ndax gëm nga coronavirus gëm naa ko kay ndax man dama bokk ci ñi nga xam ne lépp lu amut du am tur lépp lu am tur am na gëm naa ko bu baax a baax a baax a baax a baax waaye suñu état yi muy Sénégal gi ma dëkk ak Gambie gi ma dëkk suñu état yi seen politique moo ëpp doole feebar bi seen tactique yi ñuy def ñoo ëpp doole feebar bi seen poos ni mu siy duufee moo ëpp doole feebar bi pexe yiñ ci lal moo ëpp doole feebar bi loolu moom leer na ma waaye feebar bi moom am na gëm naa ko ndax su amutoon du am tur waaw kii mu ne Cheikh Ahmed Cissé lan moo tax muqaddami Dakar yi rek ñooy woote ah xëy na cataleen jàpp sëriñ Maamun mu ne daayira yii ragaluñ ci ñoom lu mooy cat xëy na cataleen jàpp rek waaye muqaddam moom bu Amérique ak bu Bissau ak bu ndungu kebee jee muqaddam la rek waaye su fekkee woote bi yëpp Dakar la ëpp cela veut dire que cat gi Dakar la ëpp yal na yàlla musal leen ci cat gi ndax képp ku ñëw di uyu si Baay yaakaaroo doon muqaddam da nga bëggoon am ngërmande Baay Ñas boo demee nag ba teraangay muqaddam dab la wala sas bu rëy bu em ni doon muqaddam nga réeree loolu yépp ba gis sa bopp bay woote dama ragal ne cat la ak nattu rek yal na yàlla gindi leen ñun moom yàlla buñ mës a bokk ci ñuy woote kii laaj ma mu ne ndax ñaan lu yàlla ci sëy baax na tontu bi mooy ad'uuni astajib lakum la yàlla wax ci alquran su ngeen ma ñaanee dama leen di may ñaan bi tegu ci woon condition neewul ñaan ma lii bu ma ñaan la li kon lépp loo war a ñaan baax na ndax ñaan yàlla soo gisee mu am daraja the very moment nga ne yaa ngi ñaan yàlla rek mooy wàccee nga sa bopp ci ne yow doo yàlla the very moment ngay ñaan yàlla mooy nangul nga yàlla maqamaam the very moment ngay ñaan yàlla mooy gëm nga ne moom moo am te mooy joxe the very moment ngay ñaan yàlla mooy yaa ngi koy defal lu mu bëgg ndax moo ne ñaan leen ma moo tax ñaan yàlla marati bi ci nekk kenn xamu ko moo tax wàllu yàlla seen ndam mooy ñaan yàlla xoolal kanzul mason wa lu'lu'ul maknun bu Baay Ñas bi soo ko ubbee la nga cee gis si ñaan yàlla yow dafa xacc dund kon su fekkee bi yàlla di wax ñaan leen ma tënkut nuñ ko war a ñaanee tënkut luñ ko war a ñaan donc ñaan yàlla baax na te tam sëy jaamu yàlla la jaamu yàlla ñaan yàlla ci ëpp doole julli gi gën a foor foo nekk da ngay ñaan kon kay am sa jabar wala sa jëkkër ñaan lu ci yàlla baax na xanaa suñ duggee ci ñaan gi nag ban façon ñaan a baax ak ban façon ñaan a baaxul loolu yeneen détail la waaye li wóoru daal yem ci nafsiya làcca bi am sa jabar ñaan lu ci moom ngir ngeen mën a sëy ci jàmm baax na am sa jëkkër ñaan lu ci moom ngir ngeen mën a sëy ci jàmm baax na kon loolu lu wér la kii mu ne Cheikh Ahmed Cissé ndax gëm nga ne tur yàlla buy maye xaalis am na dafa mel ni
sufiyanke bi muy napp waa ji fekk ko fa na ko dama dégg ñu ne yàlla mën na jël àdduna ak li ci biir mu dugal ko ci bën bëni pusa sufiyanke bi na ko toppal fii sa waxi ñàkk fayda yi nga may wax balaa jën yi di daw duma mën a napp waaye loolu laay tontu ci laaj bi kuy laajte ndax turi yàlla buy joxe xaalis mën na am mooy xanaa dangay laajte ndax yàlla mën naa maye xaalis su fekkee ne waaw yàlla mën naa maye xaalis yàlla tudd allahu nga jël allahu di woo yàlla pour mu wuyu la nga ñaan ko xaalis ngay laajte mën na nekk wala mënta nekk su boobaa dafay xaw a doy waar kon lii mooy li nga xam ne moom laa fi dajale woon ci ay laajte yi nga xam ne war neen koo mun a bokk ak mbokki taalibe yi sëriñ si ñu ëpp xam-xam xam ne ñu ngi góorgóorlu ci waxal nit ñi mbaax ñi nga xam ne yaakaar nañ ne ñun ñoo leen ëpp xam-xam xamuñ dara di wax ne bu kenn ci yéen réyal kenn ci kanamam ba xeeb na war naa mën a def lu baax ci yoonu yàlla bu kenn ci yéen tuutil lenn kenn kuy def lu baax ba jàpp ne amul solo yonent yàlla Suleymaan alayhi salaam daf doon tukki ak ay gàngunaayam mooy délégation mu dem ba ci palaas mu wàcc pour noppale ko su subaa mu dem bi mu wàccee ci palaas mu tekki fasami and everything janax ji jóge ko ci biir pax mi oo njabootam yépp ne ñëw leen yonentu yàlla Suleymaan dafa ñëw neen dem nuyu ji ko janax jiite njabootam yépp ñu topp ko mu dem ci yonentu yàlla Suleymaan na ko assalaamu aleyka ya nabiyullah mu ne ko yow yonentu bi yàlla bi nuyu naa la Suleymaan fay ko mu ne ko man fii laa dëkk ak suma njaboot may sant yàlla ci lum ñu la wërsëgal nga ñëw ba ci ñun nga wàcc dama gëm ne yàlla daf la fi wàccee pour ñu barkelu ci yow Suleymaan na ko jërëjëf fay naa la jërëjëf janax waaxuwaat duggaat ci paxam ak njabootam biñ tëddee di nelaw janax yu ndaw yi yéy buumi fas yépp yéen ñi nga xam ne ay kaw-kaw ngeen mel ni man ñun waa Joosong ñun ñi nga xam ne ay kaw-kaw leen ay villageois leen maanaam mu jël janax yi lekk tegu gi ak laxaab gi te waaye li ñuy def ci suuf si nu mu tuddati si suufi fas bi suñ koy takk seret léegi yàqu naa waaye laxaab moom mooy li ñuy dugal fii tegu bi mooy liy nekk ci kaw balankaar non fàtte naa yàqu naa kaw bi yàqu na léegi janax yi lekk lépp biñ ko lekkee yonent yàlla Suleymaan yi biñ jógee ba julli ba pare ñu ne nen leen takk dem bi jaam ñi ñëwee fekk ne lépp loo xam ne lu ñu waroon a takkee la janax yi lekk neen ko Suleymaan am lu ko naqari lool nuxura la tudd Moussa Cissé nee na ma nuxura lekk ne nuxura fas gi yépp Suleymaan oo janax ji ne ko yow démb nga fi ñëw daldi ma wax ne yaa ngi may ziyaare jébbal nga ma sa bopp nuyu wanteeg man nuyu wanteeg yow ñu tëdd ci guddi gi bër set sa njaboot gi lekk suñ nuxura yi ak suñ tegu yi ak suñ bagage janax ji na ko Suleymaan wuyu ko mu ne ko ndax yow danga màgg ba weesu jaamab yàlla Suleymaan na ko déedéet mu ne ko ndax man dama tuuti ba matuma jaamab yàlla Suleymaan na ko déedéet mu ne ko ana lan moo tax ma jox la cër nuyu la jox la suma bopp te yow joxoo ma sa bopp boo ma dénkoon sa bopp ak sa njaboot ma wax suma njaboot bu ñu laal sa alal
Suleymaan ne jóg leen ñu dem. Yàlla daf ñu fi wàcce woon pour xéewalal janax yu barkelu ci ñun waaye pour waar ñu. lu tax ma indi xissa bi mooy bul gis kuy joxe milliard hadiya ba nga xeeb juróomi dërëm bu ci sa poos. bul gis kuy fanaanee wirda ba nga xeeb benn laa ilaha illallah bi ngay wax. bul gis kuy dem Medina Baye juróom-ñeenti yoon ci at mi ba nga xeeb benn yoon bi nga fay dem ci gàmm. bul gis nit kuy foye ak sàgganee sëti baay ak doomi baay ak nit ku baax ba nga foye ko. bul xeeb sa lu baax. li rek laa jublu woon ci indi xissa bi. ma leen di dénk ñu baril astaghfirullah ndax yàlla dafa mel ni cycle fi nga jógee fa ngay delluwaat. léeg-léeg nga dugg ci turi dugg ci say dem ci lu ne waaye fa ngay mujjee mooy jàng alquran bu amul ab, salaatu ala nabi bu amul ab, istixfaar gu amul ab ak laa ilaha illallah. ñeent yi wàllu yàlla bu mat fa lay mujj. kon ñun ñi nga xam ne fa la ñuy mujj neen ko miinaale. bul sàkku ji turi yàlla yi nga foog ne den koo nëbbu wala yu ñuy denc ci këyit naan la demal jàpp ñëwal toog tëjal bunt bi indil lii defal nangam. dañuy yar sa xol bi rek pour nga bëgg ko fuuglu ko. waaye li leer te mën a jëriñe te amul lor dafa bëri. subhanallahi wa bihamdihi daraja ji ci nekk seytaane nëbb nañu ko. xoolal tey tasab pour nit def ko normal da ngay gi ñii rek la ñuy def baaraam yi dem. te xissa bi nekk ci tasab tey ak lu muy def ak ni ko yonantu digle dafa jéggi doy. am na benn waa ju ñëw ci papa Cheikh al Khalifa di ko laaj turu yàlla jóge ko fa sori. papa Cheikh na ko del tasab. mu ne ko sëriñ bi mu ne ko del tasab. waa ji dem di tasab matul ñeent fukki fan sax matu ko sax. sëriñ la doon def yàlla ubbil ko benn millionnaire boo xam ne dafa mel ni ku dof indil ko soxla. ñu teg ci ay fan soxla ba faju mu tabaxal ko kër. kon suñ loraange yu bari ñun jullit yi ñu ngi ko jëlee ci sàgganeelu olof lu oyof. salaamaaleykum Sénégal la. salaamaaleykum Gambie la. salaam dëkki kaw gi la. salaam intellectuel yuy bind la. haay ñii tubaab lu la. ça va mooy ñu am diplôme. siixlu nañoo wax nuyoo bi nga xam ne yàlla moo ko jox yonantu sallallahu alayhi wa sallam ëmb ci suñ dindu yépp muy barke. ñu ne du jëmm waaye fu mu jox wane kàttanam. muy yërmande ku yërëmut sa moroom doo dëkk ak moom. muy jàmm mboolem xéwali yàlla yi moom leen ci attante su bëree ñu jàmbat ko. asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu tayal neen ko. c'était pas diplomate ngay nuyoo noonu. pour nga nekk diplomate pour sa sañ si rafet da nga war a taxaw ça va hi how are you you fine mooy diplomate. waaye wax asalaamu aleykum da ngay you will be awkward da ngay xeewi. biñ sàgganee waxante asalaamu aleykum wa aleykum salaam ci leen commencé am fitna. da ngay ñëw rek Njaay Jóob Siise na ngeen def yeneen ci jàmm wallaay taarkàlla. it's funny li may wax xaw na reetaanlu waaye c'est une vérité. ñu jógee ko fu tasab ni mu amee njëriñ di xaccoo njëkk a pare gaaw a pare. ñu jógee foofu subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al ali al azim lim mën a def ci jaamu yàlla te ci ma wax leen ko yéen tijaan yi ci tariqa tijaan bi la bokk. Baye Niass daf ko fonkoon du taqali koog moom Seydi Aliou Cissé Serigne Baye Niass mag ñëpp Cheikh Omar Touré moom daf ne mooy ismullahil azam moom. yow nga sànni loolu yépp topp benn sëriñ naan ko jox ma sirru jox ma mbóot. mbóot yaa ngi ne fàng ne dàng waaye bi ñu yàlla yërëmee ba indi ko teg ko suñ kanam
ci leen ko fa bàyyi ne du dara, bu doon dara la du feeñ nen dem ci lu doonu dara. moo tax sax tey soo bëggee yi lu yéeme doo ñëw wax lu terre à terre boobu dañ lay teyal a déglu ay subhanallah astaghfirullah ya latifu hasbala foog mu formidable quoi ñu mën a gëm ne am nga xam-xam, ñu mën a gëm ne yaa ngi wax njëriñ. waaye seetlu leen jullit yi nga xam ne ñoom dañuy julli pare toog tasab pare wax baat yi teg ko fa dem liggéey, ñoo gën a leer, ñoo gën a ragal yàlla, ñoo gën a jub, ñoo gën a ragal tooñ, ñoo ëpp wërsëgi àdduna, ñoo gën a neex la dund. waaye ki nga xam ne buy julli nii fat naaw julli xarif nangam sàggane sa julli gi ba mu neex la nga pare di tasab ñu naan sëñ bi gaaw làmmiñ kii kay woo macha allah moom nangam waaye mën ngaa tëj sa buntu fay sa téléphone nag toog ci sa der bi 4 waxtu 5 waxtu ci turi yàlla waaye li yonentu digle tamu leer gën a yomb gën a oyof gën a baax gën a jub ëpp garanti nga xam ne ci pays ba la jógee ñu tegal la ko sa loxo yi moom mënoo ci dara. waa kañ la naafila gën a importance julli? naafila kañ la gën farata? kañ la tarixa gën a for l'islam? fekk bàyyi wuñ caaxaan seytaane du bàyyi di ñu caaxaanee. yàlla nag mu ñam gu yaatu gi moo ñu jàngal nuñ koy tooñi. daf la ne laa taqrabu zina nga topp jigéen ji di doxaan di neexal fay hôtel ba téye ko sëgg ci dóor ba doyal yàlla bindul ko ci asamaan si wàccewut malayka mu dóor la defu la dara nga dolliwaat. kon dëgg yàlla nim mënee muñ noonu la dangereux. moo tax Baay Ñas noonu waxkat ak tontukat bi mooy gën a dalle ndax kay wax boppam la yaakaar kay tontu yàlla la yaakaar. su dee ku yaakaar yàlla mooy am dëgg rawatina yàlla neen ko bàyyi xel. li ñu war neen koy def facilement mu yomb. Let's do the necessities, the basics. da ngay gis ku tardé timis du julli timis toog ci wasifa ba xaar wasifa mën a buggut a tardé wasifa waaye mun naa leb julli nga ne yàlla ngay jaamu dafa xaw a doy waar. yàlla nañu yàlla defal jàmm defal ñu sutura may ñu jàmm guñ xam ne jàmm la, musal ñu ci noonoo doomu aadama, musal ñu ci réer. yàlla aaral ñu boppam, yàlla sàmmal ñu boppam te dimbale ñu may ñu kooruk jàmm. yal na yàlla dimbale Sénégal ak Gambie ak ñi ko dëkkee bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.